santaat yàlla bu baax ci mbooleem ay xéewalam yi nga xam ne moom yàlla dañu mukk si lu ñu ko jotal lenn rek la ñuy ñaan muy la waaja doon ñaan allahumma ij'alna min ibadika al-qalil yàlla boole ñu si groupe bu ndaw boobu muy ñi nga xam ne moom la wax ni wa qalilun min ibadiya shakur muy lu néew si ay jaamam ñu koy gërëm jaam yu néew yu yàlla boole ñu si ci barkeeb yéen tam alayhi salaatu wasalaam tey nag incha allahu rabbi xam naa waxtaan bi moom ab parenthèse lay doon ci thème bi waaye laata muy dugg ci parenthèse bi mu résumé rek li nga xam ne moo ko doon wax démb mooy la mu baara waxoon ci wayam woowu mu bëgg ci revenir un peu parce que dama junj rek dem te am na nga xam ne comprendre lu ñu la junj ndax dama wax ni kilifteef ki nga xam ne daf ko bëgg gérer sa nu mu gënee lay gën a yëngu ci moom mooy mu roy ci koo xam ne mat na kilifa gi mu doon te nag kilifteef yëpp si suufu kilifteefu yàlla la nekk moo tax ma ne woon nañu xool yàlla nan la gérer ak kilifteefam ci nga xam ne ñoom la yilif peut-être dinañu mën a roy ci moom moo tax ma ne woon loolu nag pour illustrer ko wooyu Mamadou Bara Samb mu def ci doy dane taxaw naa ngir dagante la yaa karima di yaakaar lool ku baax téewen mu may ma settantalal bàcc déjà taxaw na jàkkaarloog yàlla di ko dagal tuddee ko yaa karima teel lool muy ak teddange mu ne itamit jàkkaarloo na ak nga xam ne ku yiwén la ngir mu may ma faawamun minal isyaa mi teewul ma yaakaar ma si yow nga yërëm ma baal ma faawamun minal isyaa mu ne at yu yàgg yi nga xam ne def naa ko si ak tooñ durée bu yàgg bi nga xam ne man yàgg naa di mooy yàlla mu ne teewul ma yaakaar ci yàlla mu jéggal ma te yërëm ma baal ma lan nga ciy jéggi yow kilifa am yow tamit il va falloir que nga am patience bi ma doon wax ndax kii demee la faawa mun mu ne isyaani teewul le fait que ma yàgg ci def ay bàkkaar teewul ma jàkkaarloo ak yàlla di yaakaar ci moom ak njéggal di yaakaar ci moom yërmande aussi dégg bu fekkoon yàlla bi ñu ko tooñee sa la ñu faat te est-ce que dinañu am temps pour nekkal yàlla baal ma déedéet kon est-ce que dañ ci yàgg bay toog tey nga jàkkaarloo ak moom yàlla nan kan jéggal ma kon li nga yàgg ci ay bàkkaar ëlbata ko toog jàkkaarloo ak yàlla nan kan baal ma dafa fekk yàlla duñ ko patient ak yow li ma bëgg wax mooy yow borom kër bi nga xam ne yaa ngi naan xajawuma ak sama kër ka nga xam ne defkatu bàkkaar la na sa xel dem ci yàlla léeg-léeg jugé wu ma benn waajur nag mas bi mu mën a dimbali ci école bi jugé wu ma benn waajur waaye léeg-léeg nga gis benn waajur wa nga xam ne doomam day am doom hors mariage mun ko génneel sama kër bàkkaar la de kenn bañ na ko te bàkkaar bu réew mi waaye bàkkaar bi mu def tax na yow nga waajur nga ne xajootoo ak moom ci bàkkaar bi nga ne danga koy génn te yow waajur mi def loolu yàlla mu ngi lay xool nan la man de bu fekkoon képp kenn ci yéen ko def bàkkaar dama lay génn si kaw suuf si dama lay rey mu ne kenn du des si kaw suuf kon yàlla mu ngi lay wan ne la li ngay def ay bàkkaar yëpp yow waajur wi man xajoo naa ak yow ci kaw suuf donte sax fi nga tooñ ma kon loo ciy dégg yow waajur il va falloir que nga am patience si njaboot gi nit ki mënul ñëw rek yegg à un certain niveau tey dox ndànk-ndànk te waajur wu ñu si xool sa démb gis lu ñu la yeggee kon itamit il va falloir que ñu am patience ak njaboot gi ba tey yemu si mu ne bu say bàkkaar bëri ba yaras na maa ñëw di jàkkaarloo gi tax lu ma ñaan ñu may ma baatab yaras nag mooy complexe mooy kurus mu ne kon bu say bàkkaar bëri ba rus na maa ñëw di jàkkaarloo ki nga xam ne moo tax lu ma ñaan ñu may ma mu ne bu say ñaawteef bëri ne xuut xam ngeen xuut
ab montagne la. mu ne kon samay bàkkaar bu bëree mel ni uxóor di ab jàng mu tiit loo ngir dajeeg sama xamu dóor ma jàng ci yow waajur wi. mu ki nga xam ne mu ngi def ay bàkkaar amuñu sóoraale gu muy sóoraale borom bi ndax ragal ka moo tax moom la ci teg après ma xool doolee borom bi ragal xuppam ma samay gëttaa ma jooy ngir tiit meram ma loolu mooy lan li nga ci war a jàng mooy yow waajur itamit sa doom war naa am benn crainte bu muy am ci yow ak ragal boo ko defee yenn yi mu ngi xalaat boo ko yëgee am na noo war a jëflante ak moom waaye nag loolu taxul saa bu ñu defee dara nga punir leen d'une certaine façon moo tax mu doon wax ne dafa ànd ak patience ànd ak muñ yow nii itamit nga xam ne waajur nga nekk ci biir kër di metteetu le fait que sa doom yaa ngi koy defal lu ne waaye moom il n'est pas reconnaissant yaa sa doom yaa ngi koy muñal yaa ko dëkkal yaa koy defal lu ne teewul moom du la remercier du la téye nu mu la déglu la baara wax ma xool li mu may defal ci lu baax te awuma lu dul di ko fay ci xéwal yooyu mooy ma yàlla li nga koy moyee moom moo la ko jox wér gu yaram foog nga am ko pour soog a def yenn moy yi wér gi ku la ko may jàmm ji nga am pour mën a moy borom bi kan moo la ko jox kon yow lépp li nga yor yàlla moo la ko jox te teewul yaa ngi ko fiy moy mu toog nag di la muñal kon yow waajur itamit li ngay defal sa doom il va falloir nga ànd ak moom ak patience di ko muñal ma xool ni mu may fegal ci yow ay te maa ngi moom yàlla li muy tere moom lay xëy te teewul mu jox ma loo siy dégg li ko war moom li ñu war si jëm si yàlla mataluñu ko mais n'empêche yàlla li ko war jëm suñu mu ngi koy matal bi ngeen xëyee ndékki ngeen añ ngeen reer ngeen am ngeen jàmm yéen ngi nooyi ci eeru yàlla bi yéen ngi dox si suufu yàlla si asamaan si yàlla mu ngi leen tiim di leen keral waaye est-ce que li leen war jëm ci yàlla matal ngeen ko déedéet loolu lan nga siy dégg yow waajur mooy léeg-léeg erreur yi waajur di def xuloo nga ak sa soxna wala sa doom nga ne da ngay téye sa poche te naan kenn du ma yaakaar ba pare yépp ma pourtant yàlla bu doxalee woon noonu kenn du des si kaw suuf ñu ngi yaakaar yàlla ba pare yépp ko te teewul li ko war moom yàlla jëm suñu moo koy def ci tënk rek damay tënk ndax ñi comprendre woon lan moo tax ma jël poème bi ñu laa bëgg expliquer lan moo tax kon li ma bëgg wax mooy ni yàlla di jëflantee ak ñun ci lépp nag waaye ni ñu ko jël ñu koy jëflantee ak njaboot gi parenthèse bi may wax nag bokkul ak thème mais parenthèse la nga dafa am ñaari wax yu ma wax benn wax bi man ko wax keroog bi waa cellule féminine bi ayee ma ne bokk na léeg-léeg si li nga xam ne mooy sonal jigéen ñi seeni xol muy le fait que société bi leen jiiñ nga xam ne nekkul sous leur responsabilité lu mel ni sa doom di tux yàmbaa ñu ne ndeyam a ko liggéey le fait que doomam tekkiwul ñu ne ndeyam moo ko liggéey te fekk nag wërsëg yàlla bind na ko laata sax ku góor kooku noonu di gën a àddina yonent moo ko jàngale alayhi salaatu wasalaam itamit beneen bi mooy le fait que ñuy xool jigéen te naan kan yow la yaa sikk yaa ay gaaf moo tax mënoo am doom wax naa keroog na yàlla nee na man yàlla maa yor nguuru asamaan si maa yor nguuru suuf man yàlla maay may doom ju góor ku ma neex man yàlla may doom ju jigéen ku ma neex man yàlla may ku jigéen doom bu góor ak bu jigéen mais yàlla man itamit may rendre stérile ku ma neex maanaam man yàlla may xañ doom ku ma neex léegi loolu kon bu ñu xëyee ëlbatu ko jël dogal boobu mel ci loxol ku jigéen ki la nekk dañ koy tooñ moo tax ma ne lekk-lekk jigéen ñi dañuy am xol bu metti ndax yooyu waaye itamit démb dama ne itamit góor ñi itamit lekk-lekk ñoom itamit seen xol dina am nu mu def ndax lekk-lekk société sénégalaise moom góor égale souffrance ba moom bu amee ay problème sax amul fenn fu mën a demee jooy ko bu jooyee sax ñu ne que bi fu yàmbar yi ngay def lan la mu mel ni moom amul ay ressenti ñaar yooyu nag yëpp fan la nekk ci xol moo tax boo xoolee tey société bi même à part ñaari catégorie yooyu ñu si bëri suñu tey suñuy xol féexul suñuy xol féexul suñuy xol neexul suñuy xol seddul ñu si bëri suñu tey angoisse moo nekk seeni xol stress moo nekk seen xol mettit moo nekk seen xol waa léegi nag lan la ñuy wër tranquillité ñun ñëpp moom la ñuy wër naka la ñuy def ba tranquilliser suñuy xol mais nag tey boo xoolee lii nga xam ne tey moo tax suñuy xol féexul bokk na ci li ko ëpp li ko yokku indi bopp muy ay aajo yu fajuwul ay soxla yu ñu am mu tënk du faju ay souhait yu ñu am mu bëj mu tër bañ ne du réaliser wu ay mbir yu ñuy yóotu mu nuy see jot yooyu yëpp nag dajaloo suñu xol di ko mettital
solution bi nag dama naan moo ngi à notre portée mais le professeur Imam Rachid El Djidi wax moo ñu dal mooy nous n'avons pas frappé à la bonne porte fugguñu buntu bu baax bi fan mooy buntu bu baax ndax yéen am na ci yéen ku bëgg yàlla mere ko ndax am na benn doomu aadama ba nga xam ne merum yàlla xaj na ci moom defe naa amul yéen nag dafa wax la nga xam ne day jur merum yàlla te pourtant lu bëri si nit ñun si te duñ ko sax bàyyi xel lan la yonent alayhi salaam dane man lam yas'alillah yaghdab alayhi koo xam ne du ñaan yàlla mu ne yàlla da koy mere yéen a ngi ñaan yàlla mu ne ndax yéen a ngi ñaan yàlla ndax yéen a ngi ñaan yàlla yàlla yonent ne képp ku dul ñaan yàlla yàlla da lay mere yàlla dina ci téeréem ba invoquez-moi je vous répondrai mu ne ceux qui par orgueil refusent de m'adorer entreront bientôt dans l'enfer humiliés yàlla mooy wax ci alxuraan mu ne seen borom nee ne woo leen ma mu wuyu leen na ngeen xam ne képp nga xam ne day rëy rëy nekk maa jaamu man yàlla dina dugg safara ànd na ak toroxtaange waaye question bi mooy lan moo tax yàlla toftale ñaari baat yi muy baat ak ñaan ak baat ak jaamu yàlla da ne ñaan leen ma jóge fa ndeke ku ma jaamu ndax rëy lan moo tax yàlla assimilé ñaari baat yi baat ak ñaan ak baat ak jaamu li nga war a njëkk comprendre avant mooy expliquer loolu mooy yàlla bu naan lan bu fekkee ñaanoo ma dama lay mere mere googu du mere jëppi mere bëgg la si misaal tey Mame Sall bu yëgoon ne Ndeye Marème dafa am lu mu soxla moom Mame Sall li Ndeye Marème soxla yor na ko te yéene na ko mais Ndeye Marème tëb fi Mame Sall dem ci keneen di ko ñaan ba Mame Sall yëgee ko si mbedd mi du mer lan moo tax mu mer parce que ñoom ñaar ay xarit lañu ay gaayal lañu kon avant muy dem seeti keneen si moom la waroon njëkk ñëw loolu nag la ñu yàlla di mere loolu la ñu yàlla di mere bu ñu ko ñaanul parce que moom yàlla li mu yar ñun ñoo ko moom daf ñu ko bëgg jox kon yàlla day am ak mer bu fekkee bàyyi nañ ko fi moom yàlla dem di ñaani keneen moo tax nga dégg ca laaya ba muy wax samay jëm dëgg na nga leen di xàmmee lan la wallazina laa yad'una ma allaha ilahan axara ñi nga xam ne duñu ma bokkaale man yàlla si ñaan gi ñuy ñaan bàyyi ma fi di dem ñaani keneen ak lu mu mën a doon nag taaxut ak lu mu mën a doon ndax loolu la fi sanga bi fekk ko jële ko fi alayhi afdalu salaatu wa taslim léegi nag lan moo waral yàlla assimilé ñaari baat yi baatab ñaan ak baatab jaamu li la koy leeral mooy li Yonent alayhi salaam wax ne ad-du'a huwa al-ibada Yonent nee na xoolal ñaan gi si boppam ak jaamu la ñaan si boppam ñaan yàlla ak jaamu la war nan la nekkee ak jaamu ndax instant bi ngay ñaan dafa am yu bëri yi nga xam ne yaa ngi ko boole yow doomu aadama bi yaa ngi toog jël say loxo yëkkati di jàkkaarloog yàlla di wax ak moom lan la ñu ciy dégg muy ne yow mi yëkkati say loxo di ñaan yàlla li ñuy njëkk gis si li ngay def muy yow gëm nga ne yàlla am na yow gëm nga ne yàlla am na boo gëmul woon ne am na doo yëkkati say loxo di ko ñaan kon ak jaamu la ak tawxiid la waaye yemu sax ñaan gi ngay ñaan yàlla itamit daa am lu muy firndeel lan lay firndeel muy que ne yaa ngi koy wan ne que yàlla yow yàlla ku ma jege nga ndax bu la jegewul woon doo yëkkati say loxo di ko invoqué te yaakaar ne moom yàlla mu ngi jokkoo ak yow muy dëggal beneen ba nga xam ne nag am meloom la muy yàlla aji dégg la dégg bi nag dégg kaw la lu sa làmmiñ di wax mu génn ak dégg ba nga xam ne dégg biir xol la kon yàlla yaa ngi koy wan booy ñaan ne que yàlla gëm naa li nga wax ci alquran ne wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid yàlla li nga wax ne yow yaa ñu gën a jege suñu buumu xol man gëm naa ko moo tax ba ma lay ñaan jarul sax muy yëkkati sama baat sama biir xol laay fas te gëm naa ne yaa ngi may dégg yow yàlla waaye ba nga jógee foofu itamit yaa ngi koy wan ne que yàlla kat man gëm naa ne ko am kattan nga ndax bu fekkoon doyoo ma ci li nga xam ne am naa ko say soxla du ma la ñaan kon ab du'a huwa al ibada moo tax yàlla wax na rek
wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i iza da'ani. yàlla ne yonent bi wax leen lan leen doon mu ne samay jaam bu ñu la laajee samay mbir ni leen man yàlla ku jege laa te damay wuyu aji woote ji nga xam ne mu ngi woote kees ba nga xam ne woo na ma. kon est-ce que ñun ñu ngi invoqué yàlla est-ce que ñu ngi woo yàlla est-ce que ñu ngi koy diis suñuy soxla est-ce que ñu ngi koy diis suñuy soxla moo tax yonent alislam dañ ko ñu ne iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah. yonent nee na alayhi afdalu salaatu wa taslim bu ngeen di ñaan mu ne ñaan leen yàlla bu fekkee ne da ngeen di sàkku am ndimbal bu mu mën a doon itamit na ngeen ko sàkku ci yàlla mi nga xam ne moo leen bind. li muy wax nii ku ñaan Ibn Abbas la ko doon wax waaye ba mu ca pare daf ko tegal lu am solo mu ne ki Ibn Abbas xamal ni bu communauté bi yëpp addina yëpp booloo woon bëgg laa lor du ñu ko mën lu dul ne yàlla dafa désigné ne lor googu dalay dal. mu nekk itamit bu la nit ñi bëggoon defal lu baax bëgg laa teral mënuñu laa teral lu dul ne man yàlla dama bindoon teraanga jooju noonu ba pare sa la ko wax ne nag xalima ya fendi na yàlla la muy dogal na ko ba pare. loolu nag boo ko déggee sa xel automatiquement ci benn aaya alxuraan la war a dem mu li yàlla wax ne qul lan yusiibanaa illaa maa kataballaahu lanaa. yàlla ne ko waxal ne dara duñu dal lu dul li nga xam ne yàlla bind na daf ñuy dal. kon yow jullit bi est-ce que war nga tiit luy tiit ki la tëkk luy tiit tëkkum googu avant mu yegg amaana yàlla faat ka luy tiit ci moom mënu laa lor lu dul ne yàlla dafa dogal ni mën na laa lor. waaye itamit ki nga xam ne am nga yu mu yor ci loxoom moom la jaral mooy yàlla ndax mën nga am mooy yàlla itamit te doo ci jot tànk yàlla bindul ne duñ si jot. waaye est-ce que ñun ñu ngi ciy bàyyi xel déedéet. kon li ma bëgg wax mooy frappons à la bonne porte ñu ngi fëgg buntu bu baax bi te buntu bu baax bi du kenn ku dul rabbul alamin. yàlla mooy buntu bu baax bi samay jàpp waaye invoqué leen ñu dinaa wuyu bu ngeen ma woowee te xam leen ne yàlla kat du wuyu ñaan gi nga xam ne borom xol ba dafa distrait. wa'lamu anna Allaha la yastajibu du'a min qalbin ghafil. yàlla du nangu ñaan gi nga xam ne xol ba kay ñaan dafa distrait. moo tax dañ naan laan ñaan du aw làmmiñ kese mais communication xol bi la ak borom bi. mais nag lu bëri xol la ñu si bëri suñu ñaan dafa mécanique li ñuy ñaan duñ ci sax bàyyi xel. mais itamit ñaan gi ngay ñaan te xamoo li ngay ñaan lu mu du yomb nga concentré aussi. ñaan nag parenthèse la langue bu waay dégg mën na ko ñaanee yàlla nag yàlla lépp lu dégg. sëgëm ak Cheikh Libaas nag dene secrétaire amul yoon ci yoon nen bu ne sàkkantuma lax borom bindee fi. waaye nag dañ naan la li gën mooy nga ñaan ci arabe bu fekkee mën nga ko. mais bu fekkee yow li ngay ñaan xamoo ko ñaan gi day mécanique. bu fekkee man xaw ma lan mooy allahumma najjina maana jiina wala tuhlikna ma al halikin bu ma ko xamul day mécanique. mais bu ma xamee ne man dama nekk di ñaan yàlla naan kan allahumma ay yow yàlla najjina nañ ma muccal maana jiina boole ak ñi nga xam ne muccal ngi leen dina am nu may teewloo ñaan gi. bu fekkee xam naa ne wala tuhlikna ma al halikin mooy yàlla bul ma alak boole ak ñi nga xam ne alak nga leen am na nu may teewloo ñaan gi. boo seetloo bu ñuy ñaan duwaawul xalaas ku nekk sax distrait ñii di kaf ñii di fo di ree dañoo xamul lan la ñu nekk di wax ak yàlla. buur bu toll ni yàlla ñu jàkkaarloog mun naan kaan iftah lana allahumma baabal bushra ngay kaf di ree xamoo lu ñuy wax lan la. ñu ngi jàkkaarloog yàlla naan kaan allahumma ay yow yàlla iftah lana yàlla tijjil ñu buntu mbégte yi. jàkkaarloog yàlla nan ka laysa lanaa siwaaka fastajib lanaa yàlla ñun amuñu ku dul yow ay yàlla nangul ñu. xoolal boobu communication ñu koy def ak yàlla xamoo sax li ñuy wax lan la du si mën a concentré wu. moo tax nag ñu ne la yàlla du nangu ñaan nga xam ne xol ba nga xam ne mu ngi koy ñaan dafa distrait. yonent nag alayhi salaam dafa wax lu am solo si ñaan gi ba tey mu ne na ngeen xam ne
suñu borom ba azza wa jalla amul ñaan gu muy delloo lépp lu ngeen ko ñaan nangu na ko yàlla amul ñaan gu muy delloo lépp lu ngeen ko ñaan moom yàlla nangu na ko di ngeen ko laaj nag yonent man boobu léegi ay at a ngi nii am na lu may ñaan te gisuguma ko wala déet am na lu ngeen di ñaan gisoo leen ko kon bu ne leen de lépp lu ngeen ñaan dañ koy nangu doo leen ko laaj leen la bëgg wax laaj leen ko sanga bu tedd bi alayhi salaam dane ñaan gu mu mën a doon suñu borom ba da koy nangu gi nag dafa am ay façon leen koy ñaan nii mën na la kaa wan nga gis ko nga jàpp ne yàlla nangul naan mu ne tamit di nga ñaan yàlla mbir du la jox mbir moomu mu fànqal la benn ñaaw te benn balaa bu la waroon dal mu ne itamit am na ña nga xam ne seen ak ñaan yàlla nangu na ko de waaye comme addina moom yàlla considéré ko du leen ko jox fii day xaar ba yéen ñëw ëllëg yawmal xiyaam mu ne li ngeen ma doon ñaanal moom ma leen ko fii laa leen koy joxee fii xam ne fii ngeen ko gën a soxlaa kon lu waay ñaan yàlla dala koy jox li am solo nag mooy ku am buur bu toll ni yàlla nga am ay besoin waaye kan nga war a fëgg buntam ku dul moom maa ngi ñëw ci kanam yàlla dane bu ngeen doo demee surat al-Fath yàlla dane xam nga bu sànq maa ngi wax ci tranquillité xol yàlla fii la ci tontoo mun huwa allazi anzala sakina fi qulubil mu'minina yàlla daf ñuy comprendre loo ko ne ñun li ñu nekk di ko wër ci addina duñu ko amee ci addina xoolal tey weeru koor bu ñëwee ñun dafa mel ni sax ñun léegi jaamu yàlla gi stress la quoi ku nekk day créer benn série télévisée pour lan ñu ne coonoy koor gi la ñu bëgg wàcc ñun sonn ñu dem ñun stressé wu ñu dem yàlla li ñu teg nii xéewul la gënal la ñu nangu ko mbégte la stressé wu ñu dem ku stressé ndax jaamu yàlla gi nag yaa ko yëg de yi teraanga la yàlla dafa jël weeram ñu ne rajab beneen weer bi ñëw ñu ne weeru yenente bi la muy Shaabaan Ramadan ñëw yàlla ne xoolal seen weer la yéen jullit ñi man maa leen ko teralee ñun nag ñuy ñaatu lu ñu dal léegi xool bu timis jotee ma mel ne suñu xol dafa naqari ñu ne dañ ñuy reetaan loo pour dindi suñu stressé wuñu waaye li ma bëgg wax rek mooy dafa am ña nga xam ni dawal ci àddina foo mënti xam demal mais sa xol loolu dindiw ko tranquillité jógewul ci yii tranquillité boobu si biir xol mënul jóge su lu yàlla di araamal mënul ne ndax yàlla nee ne huwa allazi anzala sakina fi qulubil mu'minin yàlla nee na tranquillité ak dal ak sakina man yàlla maa ko yor maa koy wàcc si xolu way gëm yi ngir yokku ngëm si seen ngëm dañoo amoon kon sakina tranquillité yàlla moo ko yor si moom kese lañ ko mën a amee moo tax da ngay gis nit ñi léeg-léeg sa xel ci lan ne lay dem mooy li Serigne Cheikh waxoon ne yàlla ci xol bu mu génn dina fa bàyyi kam bu rëy ngën dem turu la fay bàyyi loolu neex dugal fa ne defal musique defal théâtre loolu def si du fees yàlla rek moo ko mën a feesal tranquillité boobu kon buñ ko bëggee am yàlla moo ñu koy jox waaye yàlla dafa am su am solo ci teg mu ne walillahi junuudu samawati wal ard wa kana Allahu aliman hakim lii moom mu ëppal solo ci wax ji mu ne nag à Allah appartient les armées des cieux et de la terre mu ne yàlla moom armée yi nga xam ne mooy armée yi nekk ci kaw asamaan si ak armée yi nekk suuf si fi ma jëm mooy li ma doon wax sànq si ak ñaan yéen da ngeen am ki nga xam ne wallahi tëliwul ci dara ngeen bàyyi ko fi nag di ñaan keneen waa armée bi yàlla lan la armée bi yàlla lan la est-ce que xam ngeen ne suuf si armée bi yàlla la bokk suuf si armée bi yàlla la bokk boo weddee laa jël Qaaruun kii rek ba ko yàlla teralee ba mu am alal ba beew yaakaar ne alal ji moom la bi ko yàlla bëggee punir ban arme la utiliser suuf si la jël ndigal nekk xaral nga labal ma ci biir Qaaruun ak Palembak yëpp dugalal ma ko ci biir te pourtant laata loolu am na ay nit yu romba xool Qaaruun di yaakaar la yàlla naan ka ay yàlla waaye def nañu Qaaruun ba ñu fa rombaatee ba yàlla enterré ko suuf lan la ñuy wax ay yàlla ñu ngi lay sant si la nga nanguwul suñu ñaan boo nanguwul suñu ñaan heure bi ñu nag moom ñooy ànd alkundoo kon yàlla bu la mee yenn yi bàyyi sa bët nga koy teg ci keneen di ko ñee xamoo lu mu àndal waaye su soosu ba tey itam boo bëggee xam ndax ci armée bi la bokk waa wala déet laa jël waa kër yénti yàlla Nuux ba mu wootee 950 années ñu weddi ko ba yàlla ne ko jëlal gaal gi nga dem fan la ndox mi doon balle ci suuf di jóge ci kaw asamaan ñoom ñëpp labal leen waaye géej gi itamit ci armée bi yàlla la bokk ku weddi laajal Firawna xam na ci dara waaye waxuma sax ay asamaan ak suuf ak yooyu waaye yéen aw yoo sax ci armée yàlla la bokk
am déet Namrud keroog ba mu béyee ba naan moom mooy yàlla bi mu ko bëggee punir lan la def moustique rek la jël dugal ko ci biir ak yuuram addinam tukki fu nekk mu jublu fa ba daaw mujjee rey boppam ngir rek loolu moo ko doon perturbé moustique bu ndaw waaye nag loolu yëpp daa bëri air bii asamaan si suuf si loolu yëpp ci armée yàlla la bokk waaye yow nit ki say cër sax ci armée yàlla la bokk moom yàlla lu mu si doon digal da koy exécuter automatiquement Ibn Qayyim da koy nettali mu ne benn waay dafa nekkoon ci ay xat-xat am benn waay bu ñëw di ko agressé amul issue bu mën a jaar bu doon yéen loolu leen di def am na ñu bëri bu doon ñëw dañ naan pexe amatul waaye gis nga ci diggante boobu ni mu gàttee ñu ñaar ñu wéet amul kenn ku ko mën a dimbali gisul kenn bu doon ñu ne pexe jeex na foofu xam nga lan la de dana ko may mu tuuti ma invoqué yàlla xam nga bu doon ñu la dañ naan fii moom pexe amu fi yàlla amul nu mu mën a def bu sauver mu waaye moom tawxiidam li utiliser jàkkaarloog yàlla ñaan ko yàlla pour mu dimbali ko si moom mu ne ak xamul fan la aw nit jógee ak yor aw fasam ñëw rek rey ka nga xam ne moo ko bëggoon a rey daal di dem aw yoon waaye yéen Badar doon duñ leen ko nettali jullit ñaata la ñu woon ku gagné lan la yàlla wax ne armée ba du woon ay nit kese ay malaaka ñoo ñu woon di leen dimbali ci xeex bi pour dire que ne kon yàlla bu ngeen ko amee am ngeen nga xam ne kattanam amul fu mu yem kon lépp lu ngeen am soxla diis leen ko kon li ma bëggoon wax depuis le début moom lay indiwaat ku góor ku mu mën a doon xat-xat yoo mën a am bul si xeeb yàlla jëlal dossier yi nga jox ko yàlla waaye ñun dañuy lijjanti kër gi ba mu ne ñu naan kon xaar ma dem ci yàlla te le Chérif Mansour waxoon rek yàlla kenn du ko def pneu de secours doo dogal ba say mbir lëg nga de ko xayal yàlla mangoo déedéet yàlla moo la war a gën a jege da nga koy wan ne que yàlla yaa ma gën a jege kon soxla bu mënti am avant may xalaat kenn yow laa njëkk a xalaat noonu itamit si li ma wax sànq muy ku jigéen ak ku góor ku mënul am doom yàggoon naa wax ne am na la nga xam ne ñàkk gëm yàlla la waxoon naa ne hôpital bu ma fa demee ma feebar yenn feebar yi ñu ne ma sawaay feebar nga tel feebar te dee rek moo si des dama naan sawaay yii dangaa juum seeni nattukaay ngeen nattee ba ne amaana seeni nattukaay yëpp mënu maa wér waaye yàlla mën na ma wéral yéen seen sang bu tedd bi alayhi salaam lan la wax mu jëg julli korite ga ba ñu ko xoolee gis biir ba deru biir ba tegu si yaxu digg ginnaaw gi buñ ko xoolee lan lañ wax mu ne leen ni ngeen xam ne man ab néew la loolu yàlla na ku def loolu kan moo def loolu yéen ngi jàng surat ash-shams moom la ñuy jullee à chaque fois suba ak geewe xoolal la si yàlla de wax naaqatallaahi fan la jógee ab peuple bu seen ab yenent woo ñu koy weddi ngir mbalak ko de ngir mbalak ko ñu ne ko boo bëggee ñu gëm la xeer yi na si ab chamel juddu imagine ngeen loolu ay xeer ñu ne ko defal ab gëlëm juddu si yàlla na leen ci dem ay wa ñu convoqué réew mi ñëpp ñu ñëw yàlla def xeer wa ab chamel juddu si yàlla nag ngeen nattu baangoo te yéen a ma wax ma def ko def naa ko léegi nag ndox maa ngi nii da ngeen di naan bés chamel bi naan bés kon waa dëkk ba dañuy toog bés ba nga xam ne du ñu naan chamel bi kese mooy naan sa la ñu dem nag ba beewu daal di complot suñu li ñuy complot daal di rey chamel ba yàlla fa dem alayhim rabbuhum bi zanbihim fa sawwaaha yàlla rek la indi seen buggal si ñoom pour vous dire que ni kii nga xam ne moo ñu moom ñun ñëpp di yàlla mooy li jëde l'impossible yàlla dara tëwu ko kon feebar bu nit mën a feebar bul nangu benn docteur naan lii kenn mënu kaa faj moom kattanam foofu la yem waaye yàlla mën na ko fi may tëjee histoire la bu ma nettaloo ma nettaliwaat ko imam Rachid El Dieye moo ko doon nettali waa ji dafa feebar dem ci hôpital bi ñu diagnostiqué ko xool ko ne que yow sa foie dafa feebar maanaam yow dina dese pour nga dund bareetul mu dem këram commencé nag lekk yi nga xam ne dañ ko teroon pour mu lekk ko mu commencé ko lekk ñu xamee ko ak waajuram ne ko bàyyi leen ko comme te moom li ko dese bëriwul bàyyi leen ko mu profité muy def lu mu mën a def bàyyam sax ne ko dama laa ñëwee parce que yow au moins xam nga kañ nga war a dee kon yaa ngi ci préparé wu waaye dafa jekk saay moom waa ji mu jekk saay demal hôpital ñu xoolaat ko ne ani ki feebar mu ne man la mu nekk déedéet yow sa foie dara amu si yaa ngi yor foie bu bees tax ñu laaj ko yow li nan li mën a demee mu ne gis ngeen bi ngeen ma diagnostiqué ba ma dem kër ga ba ma demee ñaanuma yàlla de dama doon wax ak yàlla pour wan leen
ngëm-ngëmu nit ki tawhiidu nit ki fu mu mën a toll ak yàlla ni mu la mën a wuyoo mais yow bu fekkee da ngaa yaakaar ne yàlla lii moom yàlla mënu ko nan la fiy dimbale mooy kon yàlla du nangu xol ñaan koo xam ne xolam dafa distrait kon li nga koy ñaan da ngay gëm ne lii yàlla mën na la kaa may yàlla nag encore une fois terewul daal kon encore une fois frappons à la bonne porte ngeen baal ma ci kàddu yi waaxit dafa wanaa alhamdulilah rabbil alamin